bu fekkee ni wàllum immobilier la am na par exemple benn abonné chaîne bi buy commenter souvent vidéo yi buñ naan Mously Immo Sénégal moom la même chose lay def da nga yor sa kër wala terrain buy jaay wax ko mu partager ko ci chaîne am wutal la client bu jaree nga récupérer sa xaalis jox. nit ñi bëgg ñeneen ñi di am problème. mais pourquoi ñu toll foofu. bal moo man loolu man sama problème mooy man xaw ma woon Sénégal bi man Sénégal lu baax laa xamoon. mais léegi nit ñi dañ lay yéene nga dem kaso. mais nit ñi dañ lay yéene nga dee. mais ñenn ñi quoi. mais loolu lan la. c'est quoi le problème. mais ñoo ko tey. non ñoo ko tey. lu ñu war a mais dañuy yéene nit mu dem kaso. mais ñu jàpp ko. mais on est malade. muy benn. xam di nga wax nii. di sake ay nit. di leen waxal lu ñaaw. waaw xamuñu su li ñuy wax dara. ndax réew mu ñu xas sëñ Babacar Sy Mansour xas fa sëñ Mahammed Niass xas fa suñu xalifa diine yëpp te taxuñ fañ nekkoon ñoo nga fa ba léegi. kon bu doon wax lu ñaaw mooy tax rek ñu ñàkk suñu yenn kilifa yi ñàkk nañ leen bu yàgg. mais dama ne la Lat Diop fii la taxaw saaga Ousmane Sonko yéene ko kaso nekk ministre des sports ngeen di lekk xaalisam est-ce que toog ngeen recadré ko. ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna ziar kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV kon mbokkum réew mi ci seen chaîne la chaîne de la vérité seen chronique comme li leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi balaa noo sori rek dañu yox bàkk bi doolay jën ndox la doolay saxaar raay la mais doolay site internet chaîne YouTube abonnement la aimer commentaire et partage xam naa ni nag yéen a ngi ci mais gën leen ci nekk ndax loolu rek mooy dooleel chaîne bi ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg jàppal C'est le bon TV di nuyu ñëpp nag waaye duma fàtte suma mag suma xarit Alaaji Uñaa Njaay Séeri Kaja Caam Demba ak Bokar borom Apix sama bàyyi turandoo maa ngi lay nuyu di nuyu waa New York yëpp waaye nag di teg ci loxo nuyoo bi sama grand président Africa First grand Mala Gassama ak waa Africa First yëpp ñuy waajal tamit événement parce que ñun ñu ngi ci ginnaaw président Ibrahima Traoré bi nga xam ne tey mooy président Burkina waaye tamit di fierté Afrique yëpp ci bépp taxawaay bu mu am ci dëkkam ak souveraineté bi muy woote ak tamit respect bi muy demandé pour les occidentaux wala dëkk yi yu mel ni Amérique fii wala yeneen dëkk yi jox ko doomu Afrique donc nag ñu ngi ci ginnaawam di waajal ay taxawaay yu mat ci support ko donc kon nag di nuyu Africa First yëpp Burkina beeg Malien yi ci nekk yëpp ñu ngi waajal manifestation de support nekk suñu ginnaaw président Ibrahima Traoré donc yes we can Africa First donc nag gars yi nuyoo bi loolu la mais ma leen di présenter suñu partenaire ñi nga xam ne ñooy waa Mously Immo Sénégal Mously Immo Sénégal di yëngu ci wàllu immobilier ñu am site internet mu nekk ci YouTube bi boo tapé di fa fekk lépp loo soxla wala bépp information boo soxla ci wàllu njëndu am jaayam suuf wala nga yor sa kër bëgg ko la ko gérer lépp loo soxla seen numéro téléphone ngi noonu jokkool ak ñoom ay jeunes yu am xam-xam la ci wàllu wi te jub te wóor macha allah donc waa Mously Immo Sénégal jàngeen jëf gars yi tey la ñu bëgg a waxtaanee bu ngeen xoolee introduction bi war nañ leen ci tuuti Hadj Becaye waxati na ba tey rek rebondissement la ci woo bi ñu woowoon Abdou Aziz Mam Fama manipulation am na ci nga dégg Modou Fall fan yee mu jël def ko genre guerre jël géwél yi dóor ci kaw nguur gi donc nga gis ni Becaye Mbaye tamit ci forme boobu la waxee ñoom bu ñu tàyyiwul rek du ñu tàyyi il faut que ñoom ñu xam ni ñun Macky Sall la ñu xeexal ak nguuram ba mu jóge fi façon manipulation bu dul manipulation jinne teg nañ ko suñu kaw ñii dee ci ñii tëdd ci kaso ñii exilé lépp luy mettit lu jàmbaar ya ña daan woote dëgg muy yonanti yaa xut bu rabbaan yi xut bu samaan yi ak lépp kuy nitu yàlla lu mu daj ku mu sa woote dëgg bokk ci àddina li mu daj ñun dañ koo daj maanaam moo tax may faral di wax ñun dañoo ràmm ba wér kon keneen mënuñoo jaaxal leneen mënuñoo jaaxal peuple bi tamit bi ngeen di jéem a manipuler peuple bu yeewu la peuple bu éveillé la donc boo xoolee ci loolu laa bëgg a waxtaan ak kàddu yi ñu yëkkati encore teg ko ci penc mi te mu sori lool ak dëgg léegi dañuy njëkk ci jëmmi kàddu gi lan moo ko waral li ko waral ba tey da ngay naan no sense la mais nag Becaye ci rôle am la nekk bu ngeen xoolee Becaye nu muy fan yi nu mu bëree ay détails bi nguur gi toogee ba tey ak ay jamono bokkul woon ay jamono mu ngi woon ci boppam lépp luy soxal ci réew mi intéressé wu ko woon ay jamono seeni coop mu ngi tooy bu ngeen xoolee rek seen sortie yi nu mu bëree ak jéem a recadré jéem a wax lu baax jéem a woote jàmm boo xoolee mbir mi nu mu changé te ay jamono Becaye mi nit toog na ci plateau di wooteel Ousmane Sonko jàmm
ma Bécaye mu ne sénégalais yi xàmmeetu leen yéex ngaa xàmmee sénégalais yi ndax nee na dañuy yéene nit dee dañuy yéene nit kaso mais balaa may jàngat loolu dama leen di wan ni rek changement bi Bécaye Mbaye changé lu ko waral ndax ay jamono nit toog na ci plateau am di mbër di woote jàmm ndax jamono jooju nag Sénégal soxla woon na jàmm ñun patriotes yi soxla woon nañ jàmm Seydina Ousmane Sonko soxla woon na jàmm ndax façon méttital bu nekk teg nañ ko suñu kaw taqe di woote jàmm mu ne ko bu fi tuddati Ousmane Sonko bu fi wax yooyu te lim doon woote rek mooy ñu jàmmal réew mi ñu Macky Sall teggi tànkam ci métti yi muy teg Ousmane Sonko ak patriotes yi ak sénégalais yi kenn mënul xëy liggéeyi bu ñuy woo Ousmane Sonko problème am nit ñi di dund lu métti jamono boobu la Sénégal gënoon a soxla lii ngay wax Bécaye nit da ko woote di xale bu ndaw nga ni ko tëjal sa làmmiñ wala mu couper sa micro kon pour wan leen ni rek ba introduire la pour wan leen ni Bécaye Mbaye maanaam li muy def nii ce n'est que du nafiqisme moom ñi mu toogal parce que dëkk bi gënoon li ndate waxoon xaanjoxooma teen bi gënoon na fee dee ñu rootaaleel la réew mi gënoon na fee metti nga am micro nit taxaw di woote jàmm nga ni ko bu nga ko fi wootee te ay nit lañ doon teg mettit googu nga yéene leen ko kon tey boo toogee naan Sénégal léegi xàmmeetoo ko parce que dañuy yéene nit kaso di yéene nit dee léegi nag balaa may ñëw ci fond bi damay naan lan moo waral wax ji mooy Abdou Aziz Mame Fama lañu woo lu tax ñu woo Abdou Aziz Mame Fama parce que dañ koo tudd ci scandalu Covid bi c'est simple parce que nee naa leen sénégalais yi ñi xam sax Abdou Aziz Mame Fama bariwul intéressé wuñu mais dañ koo tudd ci alalu askan bi kooku nag bu fekkee daf koo sàcc mais ku ko neex bépp sénégalais bu ko neexee ma ne baalu ma ko yàlla nañ ko tëj lan mooy problème bi sàcc dañ koy yéene kaso man nekkuma ci nafiqisme ma ni damay dégg sax sénégalais naan nit kenn du ko yéene kaso ah kay nit ku mérito kaso da nga ko war a yéene kaso parce que gënoo leen baax gën a baax yàlla nee na ku sàcc dañoo war a dagg loxoom ñun ñu ne noonu defuñu atteb yàlla parce que yàlla dafa soxor ngeen baal ma ci kàddu gi ñun loolu lañu wax atte tubaab bi la ñuy jël ku sàcc nañ la atte tëj ci kaso bi mais kon koy ku sàcc kaso mooy këram boo ko yéenee mooy këram boo ko yéenewul mooy ñàkk koo dugal kaso kay mooy injustice kon ñun maanaam képp ku sàcc dañ laa war a yéene kaso surtout man nga sàcc alal askan léegi nag Abdou Aziz Mame Fama la ñu interpellé moom na nekk joolaa na nekk séeréer na nekk lu mu mën a doon manipulation boobu dafa romb Jibi Fall fii la dem mitin yow naan Ousmane Sonko lañ ne moom lañ bëgg moo tax ñu dóor ma ñun ay joolaa lañ duñ votel maanaam manipulation bii ngeen di def nii maanaam dafa obsolète dafa xewi maanaam nee naa la ñun dañoo ràmm ba wér ñun lu ne jiiñ nañ leen ko ci réew mi te sénégalais yi bi voté jotee dañoo votel Ousmane Sonko ak Diomaye dugal leen ci biir palais bi kon su ngeen bàyyee ba jaan romb ngeen di dóor ci watit bi mooy lii ngeen di def nii xewoon na fi mooy jël Ousmane Sonko patriote dóor ci kaw sëriñ si jël Ousmane Sonko patriote dóor ci kaw xeet yi waaso lépp essayé ngeen ko jàllul kon nag li waral wax ji mooy sénégalais yi ils ne sont pas amnésiques te sénégalais yi duñu ay dof mais malheureusement yéen vous prenez les sénégalais comme des fous parce que Abdou Aziz Mame Fama dañ ko interpellé ñaata nit lañ fi interpellé ci jamonoy Macky Sall moo tax ñun ay gor lañ ñun patriote yi mosoo leen dégg ñu taxaw di wax yu suufe yi ñaata nit 2000 personnes Bécaye Mbaye tëj nañ ko ci dëkk bi Bécaye Mbaye yow toog nga dégg nit taxaw assemblée ne kii fii ku fi yëngatu dañ lay takk ba nga jekk dugg sànni biir géej du mujj fenn dénoncé woo ko Bécaye Mbaye Ahmed Suzanne Camara toog na fii ne Ousmane Sonko dañ koo war a rey yéene nit dee kay du tey yéene nit kaso du tey Lat Diop sa xarit la seen xarit la yéen waa làmb nekkoon ministre des sports taxaw na fii ne Ousmane Sonko dañoo war a nangam tànn ci kaso bi Lat Diop est-ce que Bécaye génnoon nga dénoncé lii man du ngeen ma mën a bëgg parce que dëgg laa leen di wax man nekkuma ci ay tricher man du ngeen ma mën a bëgg parce que dama leen a xam seen tappale yi ngeen war a bàyyi Sénégal au lieu ñu taaj leen wax leen dëgg dañuy nekk di raay naan non waaw c'est que ay naafeq ngeen wallahi ay naafeq ngeen parce que Sénégal da doon dund lu gën a metti jàmm rek a fi xew te instant bi ngeen di créer ay problème dem ci nit ñi ci émotion di woo nit ñi ci yërmande di woo nit ñi naan jikko yi xamuñu ko woon mais dama ne la Lat Diop fii la taxaw saaga Ousmane Sonko yéene ko kaso nekk ministre des sports ngeen di lekk xaalisam est-ce que toog ngeen recadré ko Abdou Aziz Mame Fama dañ koo interpellé dem na am na écart de 4 millions fay na bàyyi nañ ko mu génn alalu askan la jël kenn yéenewu ko kaso xamuñu ko sax waaye nag bu fekkee kaso la méritul daa war a dem kaso kon amul géwél amul géer
amul joolaa amul bambara ku sàcc da ngay dem kaso wala nga delloo loolu la yoon wax. kon nekk fii naan di dopp Modou Fall mii mu xam ne bu perte wérul ñenn alimenté débat boo xam ne dafa stérile amul sens ñoom Pape Djibril Fall ak ñoom Macky Sall tegoon nañ ko fi ay yoon demul maanaam demul fenn gars yi gëmuñu loolu. maanaam sénégalais yi fi ñu nekk ngeen war a gëm yàlla ngeen nekk fa li ngeen nekk nii sénégalais yi gëmuñu ko mooy ay affaire de waaso ay affaire de xeet ay affaire de tarixa jaxase si bi Sénégal loolu xamuñu ko dañu régler problème boobu bu yàgg te Ousmane Sonko encore une fois maanaam il est aimé par tout le monde ñëpp la njaboote. kon lii ngeen di wax nii vous essayez de régler des comptes ci ay wax parce que encore une fois Abdou Aziz Mame Fama bu ngeen amee ñu ngeen di attaqué yéen seen bokk géwél yi yéen génn ngeen ñoom buur géwél ak ñoom ëppangaar yi ak ñoom njoxobaay mais génn nañ ne ñoom 100000 lañ jot di dénoncer di am lu leen naqari kon problème bi yéen la ci seen biir waaye alalu réew mi moom képp kuñ ne da nga koo luubal billaahi wallahi watallaahi respect bu ñu amoon ci yow dootuñ ko am ci yow munoo boole nag sàcc alalu réew mi wala ñu dégg la ci alalu réew mi ba pare di incarner respect wala ñu bàyyi la xel déedéet parce que bi réew mi sonnee biñ leen di jox 150 millions yi kenn yëgu ko ndax bu jàmm taxoon di ngeen taxaw ne ah jox nañ ñu 150 millions mais kenn yëgu ko ba ci géwél yi nga xamante ni ñoo nga leen doon sédd sax dañ leen a woo rek ku nekk ne la 100000 la ngi nii dina am deuxième couche ñoom sax xamuñu woon ni 150 millions lañ jox Abdou Aziz Mame Fama ñoom bi mbiri kalaatee nii la ñuy doog a xam ni 150 millions la kon mbir mi jéem a maanaam suturaal seen bopp ngeen war a def te nekk fii di jox nit ñi ay leçon de morale. Bécaye mu dégg naa Fadam moom it ndeysaan yàlla na yàlla yërëm ko parce que benn paresse la bu sukkandiku ci làmmiñam wax langaamu ci làmb ba nit ñi di ko déglu mu foog ni il est important dama ne kenn yéenewu fi kenn kaso mais ku mérito kaso da ngay dem kaso ci dëkk yoon ku mérito ñu càmbar la dañ laa war a càmbal ci dëkk yoon muy foo mën a bokk ak ku la mën a jur fii ngeen doon taxaw naan dëkk bi dëkk yoon la force restera à la loi biñ ñuy rey di ñu tëj fii ngeen doon taxaw barki Dembo Njaay ngeen dégg ay nit di menacer ay nit de mort di leen saaga man mii Yves taf na ma ci télé ne man dañ maa war a tëj dañ maa war a rey te defuma lu tax ñu may tëj lekkuma alalu askan bi est-ce que comprendre nga ay nit animateur taf na ma man ci télé man ko naa wax ma loolu dénoncé woo ko du tey la ay nit di doog a yéene nit dee wala kaso nguuru Macky Sall nit taxaw na ne nit dañ ko war a rey maanaam te fii kenn déggu fi benn patriote taf fi kenn ne dañ ko war a rey te ñun def nañ ñu loolu taf nañ suñu leader na dañ ko war a rey Bécaye dénoncé woo ko lu dul nit di woote jàmm ci sa plateau nga ni ko na noppi. Les Sénégalais ne sont pas amnésiques on sait qui et qui fait quoi da ngeen a war a keep quiet da ngeen a war a tëj seen làmmiñ hey the people need justice askan bi ñoo soxla justice fu mu mën a jóge ak kër gu dëgg mën a feeñee dañ ko fay génne dëgg tegi kër gu mu dugg dañ koy fekk foofu génnee ko askan wi ñoo soxla justice the people need justice no justice no peace askan wi ñoo soxla justice kon encore une fois on nous a traité de tous les noms dans ce pays on nous a taxé Ousmane Sonko keroog bi Abdou Karim Diop di taxaw lim ko jiiñ yëpp yéen a ngi woon ci dëkk bi Ousmane Sonko jiiñ nañ ko lu ne ba jiiñ ko góor jigéen musoo leen ko dénoncé jiiñ nañ patriote du terroriste force occulte force spéciale jàpp Amidia barki Dembo Ndiaye tëj ci koso bi nga dégg ku taxaw ne Pastef ñëpp la ñu war a tëj nga dégg ku ne Pastef Moustapha Diakhaté taxawul fii ne Pastef dañ leen a war a rey ñii ñu tëj leen ñii Cheikh Yérim Seck taxaw ne Pastef bu jaree ñu rey 95% xaw ma 90% des Sénégalais pour atte Ousmane Sonko jar na ko mais du tey la doogu nit yi di doogu ne discours yooyu sax jamonoy Macky Sall bi nga noppiwee woon bañ ko woote jàmm jamono jooju lañ gënoon a yéene ñi dee ak kaso dañ daan taxaw di yéene ay nit dee ouvertement naan nit yi dañ leen war a rey Ousmane Sonko ñi mu àndal dañ leen war a rey dañ leen war a taal donc il faut arrêter seen manipulation bi jàllul il faut ngeen arrêter seen manipulation bi du jàll man damay déglu damay rus parce que da ngeen doon woote neutre di woote ne seen yoon nekkul ci réew mi di woote ni réew mi moo ngi baax parce que jamono boobu yéen a ngi baax jamono bii nag réew mi moo ngi baax ngeen ne yéen réew mi baaxul di créer ay problème di créer naan nit ñi dañu nekk ci fitna keroog dégg naa mbay si naan waali soirée bi di tax demul xawma nit ñi dañoo amul xaalis sama ne lan mbir yi daan demee nit ñi xam nañ ko alalu askan bi ci ngeen daan jël di ci fo alalu askan bi lañ leen jël di leen ko jox ngeen di fo
loolu nag moo fi amatul ndax nguuru jubal jubbanti moo fi nekk. man discours bii ngay dénoncé naan dañoo yéene ay nit kaso discours bu ko gën a sanglante am na fi discours bu ko gën a metti am na fi te mosoo koo dénoncé au contraire nit a ko doon dénoncé sa plateau nga koy gàntal lii ngeen xam kilifa diine yi wala ngeen ne waa dañuy waaso gis nga yooyu jàllul ndax jiñ nañ ñu ko te teewul ñu jot nguur salafiste lu nekk doon ngeen ñu ci kaw kilifa diine te seen débat yëpp loolu la kilifa diine yi wala waaw dañuy xeex waaso diw wala dañuy xeex général na jël ay responsabilités ces gens là il faut que ñu fout la paix il faut ñu bàyyi ñu liggéey réew mi munoo leen nekk ci réew mi lu ne xew fi ñu toroxal fi ku ne rey fi ku ne ngeen validé ko tey lépp nekk ci jàmm Abdou Aziz Mame Fama bu doon jamonoy Macky Sall la heure bi mu ngi ci kaso bi ndax xam bu fekkoon jamonoy Macky Sall la heure bi mu ngi ci kaso bi parce que Macky Sall képp ku àndut ak moom boo demee wuy ju doo dëppaat te ñun ñëpp xam nañu Abdou Aziz Mame Fama àndut ak ñun te bi mu demee dañ koo may mu cautionné dem ñibbi ay moromam di cautionné di dem ñibbi il faut ngeen may nit ñi il faut ngeen may nit ñi jàmm ngeen am kersa si ñun ngeen dimbali nit ñi te ngeen bàyyi ñu doxal ci jubal jubbanti encore une fois il faut que ça soit clair dama ne woon Bécaye mënu ma ko woon bañ a tontu jaa ngeen jëf